ba ca des mooy liggéey ca ba mu daan jekk jom ak ñaq a ko daan maye. liggéey ba mu daan jekk jom ak ñaq moo ko daan maye. waaye ba ñu demee ba jekk amatu te jekkoo ca am léegi jom dootu ko maye ñaq dootu ko maye parce que ñi jàngoon ba sonn def lu nekk ñu ngi taxawaalu léegi jekkoo fi xew. moo tax chance ba ci xaru tabaski yàlla it ñi la boo ko mënee ñu dem ci njatt la ba mujj gi xaru tabaski ci tombalaa nga koy wute ji. waaw ba kañ moo tax baatu ku wax la nga xam def la nga mën boo tëdd